bismillahir rahmanir rahim sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima safaru bamsatil jannati sahhada li rabbal bariyati badan أسبت قبل من خلوني بددا فديتني ربي بسر وهلا زعزعت عني عداك بولا رفعت ما ظهر لي وما بطن مني منورا بفضل فرعة باركت لي في من جلا ومسكن وظاهري وباطني فيك سكن ملكني ما اخترت لي هذا الزمن وكنت لي بالانتهاء بالأمن سقيتني ماء بغيبك قدرا سفرت جملة قلاتي بقرا شئتني بما كفاني المحن يا من بفرجي بفيدك شهن جذبت لي سوء النبات مكتا بخلفاء منهم الليل القدم نفعتني بذي الفروض والسنن والسهد والأملاك عزمت المنن نبهتني أسهلت عني الحذر يا من له من انتهى ما لتحزن هربت العدا بمن ربي لعن لغير ذري وعدوي لم يعن ترجع لأمراض صحة البدن ودح ربي مغري بالددن إلى الجنة التي وعد المتقون للعبد الخديم الذي كان له بكرمه الباقي القديم. waaw seen suwaay leen ci liñ xëy comme côté seen casque waaw lii ci Touba lépp rek boo xam ne mbalitan ko pàkk bi yëpp kër kër yi yëpp ñu am lañ xam waaw tem ci liggéey si ma ne liggéey bi xawoon naa nekk ak nawet bi nga xam ne ñu taw bi waaw mbedd yi taa yi bàyyi ñu dara boo xam ne daal moom taana daal ñu kon ci sëkk yi rek ci xeer bàyyi ñu dara metti na lool wante lépp liggéey suñ Touba jaajëf bismillah rahmaani rahim ginnaaw bi ñu mboolem lii rek moom mooy firndeel ne moom Serigne Touba amul morom lii moom day firndeel ne Serigne Touba amul morom sot bu sa am morom laa yow waaw ñu ngi nii nag ne ci weeru xar wi commencé lii defaraat bi seetlu bii nag di ko seetal di génne wala li nga xam ne moo fi nekk defuñ ko kenn nag lu may suñu jëm yi rek suñu jëm lépp loo ko defal lépp loo ko defal bu baax borom koy faj maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nag waaw. asalaamaaleykum wa rahmatulah di nuyu bu baax di leen siyaar ñaanal sëriñ Xam Mbakke mu yàgg lool ak wér waaw mbale mi ni ko sëriñ bi wootee woon moom defe naa ne ñëpp génn si nañ ba ñëpp génn kenn ku ne indaale nga si yéene si pastéef naa ne suba ba léegi taalibe yi moom ñu ngi si liggéey bi waaw mboolem fu waay nekkoon rek bàyyi nga la nga war a def lépp maanaam ñu tekkal bis bi ndax bis la boo xamante ne sëriñ bi moo ko woote ñu santale ko boromam defe naa ne ñi nga xam ne yaakaar nañ suñu Tuubaa ñëpp ak ñi nga xam ne mënuñu woon ñëw sax lañ ko am seen wërsëg yéene nañ naa ne kon suba ba léegi ñu ngi si liggéey kenn ku si nekk la nga sama defoo ba léegi ñuy wax ak yéen ñi sax sànq lañ doog a gontaan ñi ba tey ñu ngi si liggéey dëgg yàlla rafetlu nañ ko bu baax a baax a baax daal di béy tamit ñu ngi leen di gën a soññaat bis bi nga xam ne fa lañ jëm mooy bis bu màgg bi ni ko sëriñ bi waxee tamit ñu jàppalee ko si noonu ndax tey sëriñ bi demee ba toog bay takk masque kon bëgg na ñëpp koo xamante ne yaa ngi ñibbi si yaa ngi ñëw si màgg bi bëgg na nga takk masque noonu ko sëriñ bi waxee tamit ñu ci jàppale bu baax a baax a baax ndax amuñ kenn ku dul moom sëñ Touba woote nag waaw ku yàlla na ku ñu nar a dimbali ëllëg dina wis ñëpp góorgóorlu si masque yi bu baax a baax ni ko sëriñ bi waxee ñu defee ko noonu ñëpp ñëw si jàmm ñibbi si jàmm ñu santalee ko boromam bu baax a baax a baax ndax sëriñ Touba bu ñu koy woote dafa ne ñëw leen ñu santalee ma ko sama borom kon ñun ñëpp ñëw santalee ko boromam ñu mën a sikkar ñu sikkar ñu mën a jàng xasida ñu mën a jàng alxuraan ñu jàng alxuraan santalee ko boromam ndax defe naa ne sëriñ Mountakha ñi nga xam moom la ñuy xoolee sëriñ Touba moom la loolu la santaane kon nag nag ñëpp ñëw jàppale ko ci loolu ndigal yi nag Cheikh Bass wax na ko ba tey mooy wàllu masque yi rek ñu ko fonk bu baax a baax a baax ndax sëriñ bi sax ñu si soñu taalibe yi ñun nag amuñu kenn ku dul sëriñ Touba waaw kon nag ñu ngi ko ñaan mu yàgg ci loolu te wér ñu ñaan tamit sama sëriñ ba sëriñ Dame ak tamit suñu grand bi suñu borom yàggal ci loolu te am na wér asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh
nañu sax gën a wàcc day na ko ci bismillah image ko am solo ndax tey dafa na waaye doon sax da ko doon ay mbir yu bari yoo xam ne saare na ci réew mi te bokk na ci lan ñuy taxamu ci réew mi ak saw bi sax bokk na ci kon sax am na solo lool ñu ko Sëriñ Tuubaa digal yi muy digal bu ñu leen def yàlla ba jaara ci bokk ci digal bu mboolem bu am kon tax yam satal mboolem jàngal yi ci addu yëpp lañ kon yàlla yi ko jàmm ñu lépp am solo ñu gën am solo boo xam ne il faut comprendre bu ñu ko mën a réunion def ñu ko mën a ci at mu ñu fexe ba dafa ko ñu ko defee ñu am solo loo xam daal suñu dugg ci daal ñu xam ne dëkk bi am na soppeeku encore ñu ko soppeeku ñu sax ñu génn ci mbir loolu comme koo xam ne ñu ko mën a jaajëfal télé bi yëpp rek di ñaan ak yokk dina santaat seen bu baax a baax waaye di ñaan sa liggéey bu am ci bu bindu ci kuy bindu rek nga koy jëf ndax suñu jaxate waxoon nañu ko liggéey ci Touba suñu maam yi yëngu woon ba xam ndax du jeex dañuy wër na wax loolu ñëpp nga xam ne tey suñu maam ñoo fi nekk ci liggéey ci ba dëkk bi egsi ci egsi wax dëgg yàlla wax nañoo mën a góorgóorlu lépp loo xam dëkk bi welloon ak ak rafetal ak defar ba mu mucc ay ñu defee ko ni def ci suñu képp génn suñuy alal lépp loo xam ne am na ndax lépp suñu tubaab lenn lu yor sëriñ suñu lépp sëriñ lépp suñu lépp sëriñ bi tey bu demee am ba am jàmmi taxaw ci di wax sëriñ bi la dëgg la yomb na du yomb ndax di liggéey ci biirum ndox ñu asamaan si ñëw ñu xam dana taw dana xaw a doy waar waaye nañu jéem suñu kem kàttan ba ak donte mënuñu koy jëlee lépp ñu fexe ba bu tawee ba noppi mu wàññeeku ba nga xam ne danañ xam ne liggéey bu ñu liggéey am na njariñ ak donte mënuñu ko jëlee waaw loolu ñu ngi sant sëñ bi wér ndax liggéey suñu tubaab amul tànk gannaaw tànk kanam rek la am te loo tàmbali rek dëggu ca sëñ bi àggale loo di nga sëñ Abdou Lahad ko wax naan sëriñ bi du tàmbali kenn waaye ku tàmbali am na fu lay àggaleel waaw loolu nag moom ñu ngi soññ ñëpp di soññ suñu bopp di ñaan suñu borom may ñu kattan may ñu am may ñu ak wér ak xal dañ gën koo mën a liggéeyal barke si yàlla xadim yéen ñaan kaas ñu suñu borom defal ñu jàmm di am dëkk kontaan bu baax a baax sas bi ñu sëñ bi waaw taxawaay bi rafet na lool wax dëgg yàlla nañ ko digle woon defe nañ ko noonu waaw amu fi genn waaw defe nañ ko nam waree woon xanaa di ñaan suñu borom subhanahu wa taala ñu yàggal ci sëñ Mouhamadou Mountakha ay fan gudd ak yooyu ñu mun naa ci
yoon suñu borom defar te ñu gën a ci moom moom woyof ci moom. waaw mbale moom alhamdulilahi rabbil alamin ne ko sëñ bi digé woon moom nga xam ne suñu tànk tubéy ba am nañ ci ndam lool di ñaan suñu borom rek gën ñoo jàppale ba yéen a ji am ci sëñ bi suñu borom gën ñoo kàttanam ma ñu doole ak tawfeex duñ ko mën a eggale ba màggal bi gën a neex yi fi jaaroon te maanaam ñu fekk ci ay déwén ba yooya dàq yi ñu wees ñu xëyee génn nañ dem def ko comme ni ko sëñ santaane nga xam ne liggéey suñ tubaab lépp loo si def rek sëñ bi dana def xulal ñu jaayante seetal dëkk bi ndax bu gan yi ñëwee ñu mën na teer ñu dund mbégteel ni ko sëñ bi waxee set dafa bokk si jaamu yàlla boo sud doo mën a def ni yàlla santaane comme julli faw nga set doo di ko mën a def kon nag set dafa baax faw ñu setal di def comme ni sëñ bi santaane ñu moytu feebar lépp rek liggéey sëñ bi rek ndax sëñ bi moom dara nekkul loo xam ne lu yomb la lépp loo si jariñu rek faw mu metti lool waaye nag da nga koy jaayante ndax mooy tax nga am too rek gën a dàq gën a neex lu ko sëñ bi waxee rek bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima wallahu yaqtasu bi rahmatihi man yasha'u safaru famsatil junnatun safaytahum li wa kafaytani al-khajal ya zal baqa'i wa kafaytani al-wajal fadaytani bil kufuri wal kasal wajudtali minka bima'i bi ghasal rafa'tani laka bima minka nazal ya man kafani aduwi wa nasal برأتني من كل شك وملل وكل ما رددته من الملل مددت لي ما يفارق الجدل يا من متى لك توجهت بدل سعادتي لديك خطت في الأزل يا من كفاني الكرام الغزل شهدت لي بغير خير في النعل يا من فداني بمن قبل محل جد لنا بمفرد فاق الجمل قلت لنا مخجل جيش وعمل نباتني تنبيه باق لم يزل أورثتني أكرم ما منك نزل ناجيتني ربي بمخجل الأمل يا غير من ناجى عبد بعمل هديتي جاءت بمعيبي غسل وقلت لي ما ليس ينفه كسل ترس حياتي عن سخاء وخجل بقاء من أورثني الذكر الأجل إلى الجنة التي وهد المتقون لناظم هاتين الخسيدتين المعروف عند الملأ الأعلى بالعبد الخديم كان له بكرمه الباقي القديم والله على ما نقول وكيل